asalaamaaleykum waa SM Info International nuyu naa leen baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay baax a baax Baye Niass maa lay nuyu bu baax a baax di la jaajëfal yaa ngi si jàmm sëñ Sam maa lay nuyu di nuyu mbokk yëpp Makhtar Diop di nuyu Madické Dramé aussi Falco si aussi Cheikh Sylla maa lay nuyu bu baax di nuyu Moussey sëñ Maga Talibé si Saliou maa lay nuyu bu baax a baax di nuyu waa kër gi yëpp di leen ziar asalaamaaleykum waa SM Info International nuyu naa leen baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay baax a baax ginnaaw bi ma nuyoo sama gars yi may àndal si information yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax donc fi ñu koy commencé mooy Mozambique violation électorale moom moo fa am ba tax na nee nañu lu tolloog 3 jours rek 125 personnes dee nañ si manifestation yi fa am biir Mozambique aussi tamit ONG locales yi nga xamante ni ñoo nekk foofu ñoom li ñu xamle mooy que ni depuis mois de octobre ak léegi violation ya fay am toll na si 252 personnes yu fa dee biir Mozambique te dara warul ko lu dul politique na depuis manifestants yi nag nee nañu commencé nañu depuis octobre la commencé woon mais xam naa bon day am ay calmant mais cette fois-ci moom dafa jéggi dayoo ndaxte lu tolloog 3 jours rek 125 personnes dee si loolu doy waar la ba tey bokk na si information yi premier ministre bu Burkina bi nu teg mu bees ñu naan que Réma Talba Jean-Emmanuel Ouédraogo moom joxe na déclaration politique générale am ba tax na nee na moom gouvernement am dana continuer di gën a renforcer doole force combattant yi pour ñu gën a am doole surtout si opération yi nga xamante ñoo koy mané si biir Burkina aussi tamit nee na dana teg renseignement yu am doole pour mën a permettre opération bi ñuy def ñu mën a sécuriser territoire national bu Burkina Faso aussi tamit moom xam la ni premier ministre Burkina bu bees bi nee na dinañ gën a développer seen industrie défense yi pour mën a am doole assurer seen doole bopp maanaam defar ay industrie défense yoo xamante ni biir Burkina lañ koy def ba dootuñu amati soxla di jéggaani si yeneen réew yi si wàllu système de défense aussi tamit nee na dina gën a liggéey si wàllu matière logistique moom premier ministre bu Burkina bu bees bi loolu la xamle aussi tamit nee na côté énergie dana nekk loo xamante ne ni dina si gën a dina si gën a yëngu aussi tamit nee na pays frère yu mel na Mali ak Niger pour opération bi nga xamante ni ñoom ñett ñoo ngi koy def ànd si mu nekk loo xamante ni dina ci am résultat aussi tamit xam la ni équipe am bi yor wàllu Pacifique bi ñoom dinañu gën a liggéey si côté surveillance territoire bu Burkina Faso ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International mooy que ni journal Bild dafa xam la ni si ay documents yoo xamante mi ngi ko jëlee si ministère bi yoroo affaires étrangères bu Allemagne Bild dafa xam ne nee na ministère bi dafa wax ni Allemagne amul doole daaneel système défense yi mu yore amul doole daaneel missilu Russie bi ñu naan que Oruchnik
Bild moo xamle lool comme ni ma ko wax si document boo xamante ni su mi ngi ko sukkandikoo si ministère Allemagne bi yor wàllu affaires étrangères missile bi nag moom comme tiital na européens yu bëri ndaxte ñoom xalaatu ni woon ni Russie am na missile bu mel nii looloo taxoon ñoom ñu jëloon stratégie pour dal si kaw Russie mais la fekk mu génnee missile bi rek ñu si bëri dañ commencé di reculer. ba tey bokk na si information yi bu ñu sukkandikoo si journal bii di Bloomberg dafa déclaré ni premier ministre bu Slovaquie moom Robert Fico dafa menacé Ukraine ni mu fekkee ni Ukraine d'accord nu gaz Russie bi daan jaar biir Ukraine pour di ñëw biir Slovaquie bu fekkee ni Zelensky dellu ginnaaw si loolu ñoom dinañu couper courant d'urgence bi ñu doon jox Ukraine maanaam courant d'urgence boo ko déggee mooy que ni tey infrastructure énergétique yu Ukraine yi bu ñu amee problème dafa am benn courant boo xamante ni Slovaquie moo leen koy jox moo leen koy jox léegi nag loolu bu fekkee ni nee na à partir du 1er janvier dinañ xool mbir yi bu fekkee ni Zelensky delluwul ginnaaw si loolu bu boobaa ñoom li ñuy def mooy que ni dañu couper courant d'urgence boobu nga xamante ni doon nañ ko jox Ukraine. ba tey bokk na si information bi mooy que ni Figaro bu journal média Figaro bu France dafa xamle ni maanaam daanu bi nga xamante ni Bachar al-Assad daanu na ko actuellement nii alliés yu Russie yi nekk biir Afrique ñooy commencé am jaaxle loolu la Figaro xamle nee na Bachar al-Assad ginnaaw bi mu daanoo le 8 décembre bi passé actuellement nii Moyen-Orient bi nekk côté Afrique mi ngi sonné ndax ku nekk xam na ni adduna bi dañuy surtout journal yi dañuy tiital ak di def bataille médiatique ba tax na ginnaaw bi Bachar al-Assad daano actuellement nii ñoom ñoo ngi bëgg jël seeni gët tekk kuréel gi di AES ba tax na nee na actuellement nii daal li mu bëgg a wax daal mooy que ni comme allié Russie yi comme Bachar al-Assad te mu nekkoon allié Russie moom daanu na kon on sait jamais AES topp si ba traité leen maanaam que ay dictateurs yi nga xamante ni ñoo nekk biir Moyen-Orient bu Afrique ñooy commencé di inquiété wu waaw média France bii di journal Figaro moom moo ko xamle. ba tey bokk na si information yi neenu Kiev dafa dem si ville bi nga xamante ni après guerre mondiale Union soviétique dañ fa defoon benn musée boo xamante ni comme daakantale ko daal héros yi nga xamante ni ñoo guerre deuxième guerre mondiale léegi musée boobu waa Moscou ñoom ñoo ko fa defoon si benn ville bu nekk biir Ukraine mais actuellement ni waa Ukraine yi musée boobu dañ dem démonter ko pour wax rek li nu bëgg kii rek mooy que ni lépp loo xamante ni Russie laale naka si biir Ukraine daal ñoom dañ koy dindi ndaxte ku nekk xam na ni ba xam léegi tere nañ fa ku fay làkk Russie aussi tamit tere nañu ku fay topp diine orthodoxe yooyu yëpp interdit nañ ko ba tax na ne musée héros yi doon xeex deuxième guerre mondiale aussi tamit moom la nekk nii di ko démonter. ba tey bokk na si information yi sëñ Jili maa ngi lay nuyu bu baax di la béggee lu bëree bu nu sikkindikoo si New York Times daf ni États-Unis ak OTAN dañu utiliser bi nga xamante ni Ukraine mi ngi koy utiliser missile ATACMS yi
dafa nekk loo xamante ne nii dañ ko mesurer maanaam utilisation bi mu koy utiliser dafa am fu mu maanaam fu mu choisir maanaam fépp fu nu dóor fu ne rek États-Unis ak OTAN ñoom ñoo ko jox accord pour mu dóor foofu loolu journal bi xamle nee na moom mi ngi ko jële ci autorité yu américains yi ba tax na nee na lu ci mel na ay par exemple ñu gis ni buñ ko utiliser mën na leen jàppale ci yenn yi ak cible stock yu missile Russie yi nee na ci yooyu daal yu ci ëpp daal loolu lañ ko jox autorisation pour muy utiliser moom Ukraine missile Atamse yi mais nag ku nekk xam ne mais nag Donald Trump moom moom loolu dafa critiquer publiquement le fait que ñuy jox autorisation Ukraine muy dóor biir territoire Russie depuis que États-Unis autorisé jox Royaume-Uni jox Ukraine muy utiliser missile Atamse ak yu Royaume-Uni Ukraine chaque instant dina utiliser lu maximum 6 frappes dina ko utiliser ba tax na nee na depuis boobu lim si jot a utiliser tolloon si 31 missiles Atams ak 14 missiles Extreme Shadow ba tey bokk na si information yi neen visite bi nga xamante ni Robert Fico def na ko biir Russie dafa am benn enquête boo xamante ni procureur général bu Slovaquie mi ngi koy def pour maanaam examiner visite bi nga xamante ni premier ministre bu bii ñu naan Robert Fico def na ko biir kii ndaxte dafa am benn requête boo xamante ni assos yi yor wàllu civil ak jàmm biir assos bi yor wàllu civil ak jàmm ñoom ñoo ko dugal biir ñoo ko jox procureur général bu Slovaquie ba tax moom procureur bi ubbi enquête maanaam que ni Robert Fico lu mu doon wut biir Russie ak lu mu fa waxtaane waaw ndaxte ku nekk xam ne dëkk yooyu danu am ku ne da nga am liberté boo gisee lu la neexu ci sa président nga xamle ka ba tax na bu boobaa procureur bi dana am droit pour def càmbat ci loolu nga xamante ni associé yi ñoom déposé nañ ko comme lettre ba tax na neenu enquête boobu ñoom enquête boobu dafay jëm rek ci comme ni ma ko waxee ci action bi nga xamante ni Fico def na ko envers Russie ba tey bokk na ci information yi neenu États-Unis dafa imposer pour ñu sanctionner ki jiite parti fondateur bi ñu naan Rêve moom Bidzina Ivanishvili moom moo créé parti Georgie bi nga xamante ni actuellement nii ka fa nekk di premier ministre bi kii nii moom moo ko fondé waaw kii nag moom milliardaire la boo xamante ni mën nañ wax ni Russie la ëpp li muy nekk après évasion bi nga xamante ni Russie defoon na ko moom par la suite si la fa ñëw mais moom am na doole trop biir Géorgie ba tax na États-Unis dafa gis ni Géorgie la fa am ba tax ñoom ñu bañ a dugg biir Union européenne wala biir OTAN yëpp moom mi moo nekk ci ginnaaw ndaxte ñoom seen parti bi dafa am doole looloo tax ñu xam ni comme actuellement nii ñàkk nañ Géorgie ba président bi premier ministre bi ñoo xam
moo ko ëpp doole ñoom régime parlementaire la ñu yore ñoom Géorgie loolu moo tax premier ministre bi ëpp doole mais président bi moom pro occidentaux yi la léegi premier ministre bi moom mooy pro russe léegi bi ñu defee élection nag pro russe yi gagné président bi ni moom dafay le président bi ni moom d'accordul ci élection yi nga xamante am na fa ba tax na dafay bëgg tëggaat yeneen élection ba premier ministre bi déjà waxoon na ko ni que bu fekkee da nga bëgg a organiser waat yeneen élection dinañ la yóbbu ci yoon présidente bi moom jigéen la mais pour occidentaux yi la loolu moo tax diggante boobu nekk diggante bu ñagas entre Russie ak occidentaux yi ba léegi foofu ñoo ngi fay dóorante mbagg mais nag comme ni ma ko waxee waa Russie ñoom ñoo fa ëpp doole malgré que ginnaaw bi président bi wootee pour manifestant am fa ak affaire yooyu def nañu lu nekk mais taxul données yi changé ba léegi nii gouvernement ba ñoom ñoo ngi maîtriser la fay am ba mën nañ wax ni manifestant yi ni mu jégee woon dayoo sax instant bi wàññeeku na ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International mooy que ni président bu par intérim bu Corée du Sud ñu naan que Han Duck-soo moom nangu na décision bi nga xamante ni parlementaire bi jël nañ ko mooy parlementaire yi dañu voté pour jëlee ko ci nguur gi ndaxte bi nu fa jëlee premier ministre ba fa njëkkoon nekk président ba fa njëkkoon nekk ba nu fa jëlee président ba fa njëkkoon nekk moom yi moo ko remplacé woon ginnaaw bi mu ko remplacé nag comme ni ñu ko waxee enquête yi actuellement nii ba léegi mi ngi en cours bare na ñu ci laale ñoo xamante ni teg nañ leen loxo ci mel na ki jiiti woon armée ba ak moom mii nga xamante ni nii bi nu defee enquête dañu gis ni moom loxoom laale na ci loi martiale ba fa président bi bëggoon voté loolu moo tax parlement bi voté waat jëlee ko ci réew ma moom nag nee na moom dina démissionné li tax muy démissionné mooy que ne dafay nangu loi bi nga xamante ni moom moo am Corée du Sud ginnaaw bi ñu ko fa jëlee. ba tey bokk na ci information yi neenu ginnaaw après 2 jours gi crash avion bu Azerbaïdjan bi amee directeur général bi yor wàllu Rosoviatia ñu naan ko Sergei Yadrov moom joxe na li waral avion bi daanu joxe na ko ndax nee nañu avion bi benn attaque la boo xamante ni drone ukrainien moom moo ko def ci avion bi nee na looloo tax avion bi daanu avion bi nag nee nañu lu tolloog 60 et quelques personnes ñoo ci nekkoon te actuellement ni 20 à 24 bi information yi moo njëkkoon kii 24 xam 25 daal lañu wax ni ñoom ñoo ci mucc mais ñi des ñëpp dañ dee ba tax na neenu commandement bi moom nee na commandement bi wax na nee na Buria amoon na ci Buria amoon na aussi tamit mën na nekk comme facteur doon nañ wax ni moom moo waral facteur avion bi daanu mais daal commandement bi li mu xamle daal mooy que ni ginnaaw bi affaire bi amee doon na def ñaari tentative pour mën a wàcc ci infrastructure yi nekk CETA nee na mu gis ni maanaam proposé nañ ko tamit yeneen aéroport mais moom moo jël choisir jël propre initiative am pour wàcc ci dëkk bi ñu naan Akto commandant bi moom nee na moom moo jël choix boobu avion bi nag bi mu wàccee dafa tàkk loolu moo waral ñu bëri ñàkk seen bakkan. ba tey bokk na ci information yi CNN dafa xamle ni Russie mi ngi accéléré di yokk production drone yu Shahid yi Russie mi ngi koy gën a yokk fabrication defar bi nga xam mi ngi koy defar aussi tamit nee na usine bi nekk biir
Tatarstan nee na benn usine bi foofu la nekk ba tax na Russie li mu gis mooy que ni drone yi mi ngi si mu gën a yokk production bi nga xamante mi ngi siy def moom mooy drone Shahed yi yu 136 yi ba tax na CNN xamle na ni nee na usine boobu am na beneen usine boo xamante ni tamit mi ngi nekk Alabuga nee na usine boobu diggante frontière am ak Ukraine toll na si 1300 kilomètres moom ak frontière Ukraine ba tax nee na usine boobu mi ngi def rôle essentiel maanaam mi ngi def rôle bu mag si stratégie ak fabrication drone Moscou yi waaw si xamle nag mooy que ni Russie mooy que ni Ukraine li ko États-Unis may pour mu frapper bi Russie matul 1300 kilomètres bien vrai que am na benn missile bu Ukraine doon sàkku si États-Unis pour mu jox ko autorisation mu koy frapper biir Russie mais actuellement nii ba léegi kii boobu missile boobu 1000 kilomètres la tollu woon 1000 kilomètres la tollu woon ba tax na daal actuellement nii Ukraine boo gisee journal bi nag ni mu dikkee mooy que ni daal Ukraine bu mënoon def le tout ba yàq industrie boobu dana baax si moom ndaxte usine boobu lu si ëpp si drone yi moom moo koy fabriqué. ba tey bokk na si information yi neenu Zelensky li nga xamante ni diggoon na ko waa Syrie commencé na di ko envoyé di ko jox homme fort yu bees ya fa nekk ndaxte ku nekk xam na ni États-Unis ak Russie ñoom ba léegi ñoo ngi xëccoo Syrie moo tax Syrie pour mu am stabilité pour mu am dal du nekk lu yomb ndaxte ba léegi ni am na ñu parewul pour teg seen ngànnaay aussi tamit beneen côté ba état islamique ma nga fa beneen côté ba aussi tamit kurdi yi ma nga fa tey ñooñu ñëpp ñoo ngi bëgg jàmmaarloog ñoom mais daal lu am ba am daal mooy que ni Ukraine moom joxe na envoyé na li nga xamante di woon nag ñoom Jolani muy farine blé bu toll si 500 tonnes loolu nag mi ngi bokk ci cadre programme humanitaire ba tey bokk na ci information yi xam naa fi ñu koy jeexalee rek mooy que ni neenu Russie équipement occidentaux yi Financial Times nag moo xamle lool nee na Russie équipement yu occidentaux yi moom la utiliser pour développer missile bii ñu naan missile Orosnik ba tax na nee na ñaari institut Russie ay ingénieur armement ñoom lañ mu identifié ñoom waa service renseignement yu Ukraine comme ñoo nekk ñoom ñooy ñi nga xamante ñoo développé missile bii ñu naan Orosnik nee nag ñoom ñoo ngi sukkandiku ci benn publicité boo xamante ni employé ñoom ci lañu expérimenté pour liggéey système missile Orosnik boobu te nee nañu publication boobu ñoo ngi ko jëlee ci liggéeyu métaux fabrication Allemagne ak yu japonais yi ñoom daal ñooy li ñuy def daal mooy minimiser li nga xamante ni Russie moom la développé muy missile boo xamante ne ni missile bu jéggi dayoo la ba tey bokk na ci information neen OTAN mi ngi posé arme longue portée pour contrer menace bi nga xamante ni Russie mi ngi ko menacé ci missile Orosnik bu nu sukkandikoo ci amiral Pierre Vandio moom commandant bu OTAN nee na stabilité ak capacité réponse bu Russie moyen pour frapper 200 maanaam pour frapper dana toll lu tolloog 200 kilomètres moom ak Europe ba tax na ñoom il faut ñu am ñu am mën-mënu mën a maanaam soriyo boobu nga xamante ni soriyo na ko ñu mën ko teg pression pour au cas où Russie bu dóoree missile Orosnik boobu ba tax nee na actuellement nii da leen obligé pour ñu considérer conséquences yi nga xamante ni moo am actuellement nii
aussi tamit moom xamle na ni neen système similaire bii di dôme de fer bu Israël yi nee na Europe te mu nekk te ñu posé ko biir Europe nee na nekkul dôme de fer yooyu nekkul lu efficace nee na nekkul lu efficace ndaxte gis nañu limite bi nga xamante ni dôme de fer bi Israël yi am nañ ko ba tax na mënul aar Europe bi yëpp ba tax nee na menaces yi nga xamante ni moom la leen Russie posé moom lañ bëgg a éliminer ba tax na moom commandement bi nee na actuellement nii ñoom fi ñu toll nii li ñuy dund nii situation yi nekk dafa mel na comme situation 1980 nee na 1980 ñoom Europe amoon nañu ko kii bu mel nii maanaam koo xamante ni maanaam comme missile boo xamante ni daal indi nañ ko comme mu nekk missile bu bees bu leen jaaxal ba tax na nee na actuellement nii missile eurosonique bi nga xamante ni Russie yore na ko dañ koy jàppe rek comme 1980 maanaam dina liggéey def le tout ba tey bu fekkee ne Russie daf ko utiliser tamit du def effet donc xam naa mbokk yi foofu laa leen di tàggoo di leen wax ni jàmm ak jàmm ba suba ak jàmm di jaajëfal ñi ma àndaloon si information bi ñëpp nag Mamadou Ndiaye sëñ Maguette taal bi sëñ Saliou ak MBC ak sëñ Daouda ñëpp maa leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax di leen wax ni jàmm ak jàmm ba suba ak jàmm incha allah.